asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki amateurs yi ginnaaw bi nu sante yàlla bu baax a baax julli ci yonent bi sant sunu ñaari waajur ñu ngi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gagnant yi nekk nag suñu 3e journée waaye mu am tëkkale bu doy waar tey ci 3e journée bi tey fas yi fi war a daw si ñu ngi nekk 5 catégorie bu nekk kenn ku ne yaakaar nga war ngaa mën a raw sa morom waaye nag duñu tàyyi duñu bàyyi dañuy ànd ak Babacar Mar ñu xool ba xam fii tey ci 3e journée bi tëkkale bi doy waar lan moo ci xew Koso Peex. waaw jërëjëf Papa Zal maa ngi nuyu mbokki turfis yi maa ngi nuyu ñëpp mbokki amateur rek waa course hippique yëpp maa ngi jiital nuyu bi le président CNG des courses hippiques Alhaji Cheikh Tidiane Niang maa ngi nuyu ak waa course hippique yëpp ak turfis yi ak propriétaires yi des chevaux yi tey ñu ngi ci 3e journée bi nga xam si ni moom la ñu dawal fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop bu Thiès. Première course bi mooy près de 3 ans yi nga xam si ni ñoo ko war a daw ci distance su ci distance su 1650 mètres la daw waaye damay daal di pause foofu rek bu ko defee moo indil leen yan fas ak yan fas ñooy daw tey daal di nga gis rawante bu neex Papa Zal. waaw Koso tey di nga gis rawante bu doy waar rawante bu macha allah waaye nag course moo baaxoo noonu Babacar Mar waaye nag dañuy profité tamit di nuyu Met Diagne di ko masaw ci bërki démb bi nga xam ne fasam bi nga xam ne moo daanu tubaarkàlla macha allah kenn yéenewu ko waaye nag am ak ñàkk benn la rek. te naaru góor du sol mbubb du sol tubay waaye fu mu taxaw ñu wër ko waaye nag dara du lëndëm fii lay leere ñu ànd ak Babacar Mar Koso ba ci kanam xam tëkkale bi kan ak kan moo man gaay jug nañu gaay jug nañu gaay jóg nañu gaay jóg nañu gaay jóg nañu gaay jóg nañu ko dafa mel ne Baye Bara Diène moo génn dafa mel ne Baye Bara Diène moo génn gaay Baye Bara Diène lañ door mu dem ci kanam fas yaa ngay jàpp waaye maa ngi seen jof yor waaye accident ñëw na dawal nañu otu Demba Seck Mbaye dawal nañu Ndeye Anta am solo la nga nar a gis dawal nañu Ndeye Anta mi ngi ci biir groupe bi dawal nañu leader mi rawoon keroog mi ngi toog 4e position Ndeye Anta mi ngi 3e position ñoom ñëpp ànd nañu rungu ña nga jugee fa naaru góoree jugee dawal nañu leader mu jege si ànd ak Baye Bara Diène maa ngi seen Ndeye Anta Koso waaw maa ngi seen Ndeye Anta waaye leader ñëw na ànd ak Baye Bara Diène leader ñëw na en première position Baye Bara Diène leader Baye Bara Diène ak leader Baye Bara Diène ak leader Baye Bara Diène ak leader Ndeye Anta leader génn na leader génn na attention leader waaye Baye Bara Diène mi ngi ko sakkatal attention Baye Bara Diène gars yi dal nañ ci kawam dal nañ ci kawam Omar Bawo dal nañ ci kawam Petit Major ñëw na Baye Bara Diène ba léegi bàyyiwul waaye leader ba léegi bàyyeegul Omar Bawo mi ngi ci kanam leader dal na ci kii waaye Baye Bara Diène génn na Baye Bara ba leader Baye Bara Diène ñëw na Baye Bara Diène ñëw na tubaarkalla macha allah gars yi deuxième position bi Diop na kii ci ginnaaw Baye Bara Diène la laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ñu ngi jàpp Petit Major Diof yor Petit Major bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu nekk ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu rafadike taxaw ni la jàkk bul dem way toogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay lambali fas taxul la fas a raw nga ca kanam ku la seenu ca ginnaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bul dootul même ba mukk bàcc jóob na ci yàlla def sutura rek yàlla na ci yàlla def sutura rek mu tànn ci jàmm ak salaam Babacar waaw gis nga kooku nga taxaw noonu mooy Mbaye Diène Mbaye
ñibbi ba pare booy bi encore daal di koy forcer dawal ko. Garmar ki ñu taxawal nag mooy Mbaye Diène Mbaye kenn ku ne xam li mu def ci course nekk enjeu sooke ba tey yàlla dogal mu dugg ci rawante bi Mbaye tey ni xale yi dawale la nga ci mën a leeral. waaw course bi nag xam nga tey ni ñu dawalee nii man wax naa commissaire na wax xale yi yedd xale yi ñuy daw ku nekk yor sa wërsëg et puis il n'a qu'à prendre des sanctions jockey bu dafa loo warul def ñu sanctionné la parce que course bi ñoo bokk ndey ak baay course faw noble la course métier la ba nga xam ne boo demee en France yenn rawante yi amu fa comme nag dañu bokk ndey ak baay lu may faral di wax toujours ku nekk daw lu sa wërsëg nga jël ko. mais imagine jënd sa fas liggéey ko. wala ba benn fan rek mu bëgg a yàqu. bu ñëw yàqu nii te fas bi boo xoolee nii bon yàlla na si yàlla def jàmm mais gaañu na tànk bu métti fas boo xam ne dem na ba mënutul teg tànkam y a quelque chose xam nga nan wax na commissaire bi wax ak jockey yi xaw ma nag problème bi nu mu demee mais rawante yi ñuy rawante salte na parce que booy maa ngi toog ñu ngi dégg kii naan yaa ma dagg kii naan daggoo ma kii na xam nga c'est pas normal nañ jël mesures yu sévères teg ko si jockey yi. comme nag nan wax nan bokk ndey ak baay ñu ngi ñuy toog sañse sol suñu lii nañu am sport bi nañu am nan lañ ko respecté buñ ko respecté rek dem kanam waaw parce que course dafa garaaw boo demee Europe di seetaan Arc de Triomphe da ngay sol sa costume xool nu mu toog seetaan lekk sa yàpp naan say boisson te coow du am dagg du am dara du am pourquoi amuñu ko def. jërëjëf Babacar Mbaye Diène li mu wax lu am lu jar taxaw seetlu la sooke yi nañu xool ni ñuy rawantee far mënta ñàkk waaye nag fas dafa cher nga defar sa fas ba mu baax nga ñëw dimanche ba koo yàq ci ay far wala yi mën naa ñàkk nañu xool ni ñuy dawale te CNG bi tamit na jël benn loi teg ko ci sooke yi ku ci defut lu dul noonu ñu daan alamaan dal sa kaw loolu mooy tax xale yi xam fi ñuy taxaw. yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaa ju baax du faqasalu jëlal ndànk e bàcc jóob affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni bàcc jóob moom jaane moom la koy moom mawlut bàcc jóob a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yaa kam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa nijaay ñoom a ko du jóob Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane e dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek maa nga bëgg a bokk kenn boola wala sa fii di xasan waa ndeysaan amateur yi solo nañu waajo génn na dekk na gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu gaa yi door nañu gaa yi door nañu gaa yi door nañu gaa yi door nañu lii lan la lii lan la encore gaa yi door nañu mu barak lan door mu génn mu barak moo daw génn mu barak bi mu dawee génn nag dañ ko Washington moo ko sëkkatal bay sax mu barak la ñu door mu génn Washington mi ngi ko sëkkatal mu barak génn ba léegi moo ne ci kanam ñu ngay jàpp gaa yi door nañu gars yi ñëw nañu Moubarak ñëw na la Washington topp na ko Washington ak Moubarak génn na Moubarak tonton Basirou toor nañu tonton Basirou mu ñëw fekk si Moubarak Washington bañ na tonton Basirou ba léegi Moubarak moo nekk ci kanam waaye ba léegi Moubarak moo nekk ci kanam Moubarak moo nekk ci kanam ba léegi ma ngi ci kanam Baye Sall ndax bu ñu ñëwee dañuy téye waaye xale bi nag mi ngi gastu di xool kaa yi dara ñi ngi jàpp Moubarak mi ngi yokk distance bi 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 200 mètres moo ci des ñoo nga ca tournage ba soo tourné Moubarak yokk na distance bi dooraat nañu Washington Moubarak moo génn ba léegi Moubarak ñëw na xale bi tëdd na Washington attention les juges attention deuxième Washington troisième tonton Bassirou salaam Moustapha yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen liggéey ci fas tey dawal bi nga gis ak ne xale yi di liggéey ci fas loolu lan nga ci mën a leeral bon dawal bi xaw na métti tey
mais bon peut-être ndogal am na aussi am na si ñu si am ay pertes fas nii mais ça reste course la rawante la daal. bi ñii di liggéey si course bi lay feeñee daal mais malheureusement ak incident yi am léegi nii bon xam nga day xaw a découragé sax mais nag bon lu yàlla dogal la lu war a mënoon a am la mais sinon ñi ngi xoolaat yenn catégorie ça se passe très très bien booy jockey yaa ngi liggéey normalement vraiment nag wax dëgg c'est très très bien actuellement nii quoi. mais tey daal mën nga wax xale yi nga xam ñooy war fas yi ñu def ndànk-ndànk wala président CNG ñu jël benn dogal boo xam ci xale yi koo xamante nga ne ko su noonu ñu teg la ay daan. waaw effectivement nag man conseil bi mu mën a jox toujours jockey yi mooy xale yi mooy ñuy def ndànk quoi parce que rawante jarul yenn yi ci fas bi dal sànq bu nekk kon kenn waxatu ko moo taxit aussi di dawalee xel di bañ a dawalee xol loolu moo ci gën a important et puis bon ça reste que aussi ils sont jeunes ils sont fougueux dañuy bëgg avancer mais néanmoins nañuy xool fi ñuy teg seen tànk moo gën daal vraiment loolu mooy leen di conseiller. waaw di leen wax rek nañ rawante si sago que le meilleur gagne su fekkente ne listre bi la dal nañ ko xool bu baax xool examiner vidéo yi ba xam ndax moom moo ñëw dalal si boppam wala listre bi moo am défaillance wala lool mais lu si mënti am rek incha allah CNG bu réunir suba dinañ si jël ay matuwaay yu mat sëkk ba nga xam ne que nii du ma ne dootul am de waaye dina fi gëj lool. gars yi jóg nañu Zarak lañu door mu génn Zarak lañu door mu génn waaye gars yëpp def nañ benn dang ko daw dar Adiya Aïcha bu écrit cuuj moo daw dar ki nga xam ne mooy Zarak waaye ñu nga ne la ca wuyu raasu saxir Camba Baye Sall bu ñu ñëwee dañuy dellu gars yi jóg nañu gars yi jóg nañu Aïcha lan door mu dem ci kanam Aliya Aïssa lañ door mu dem ci kanam waaye deuxième position Zarak waaye Khatim mi ngi toog en quatrième position. Linguère Aïcha lan door mu génn Aliya Aïssa ñëw na kanam ñi ngi jàpp dawalaguñu ñi ngi jàpp attention Linguère Maguette Khatim mi ngi ci quatrième position bi. Adiya Aïcha bañ na ndax dañ koo bëgg a doublé mën na leen mukk waaye nag gars yi toog déglu Adiya Aïcha moo génn waaye nag damaa ragal ne gars yaa nga ne la ci kaw gis naa sapeur bi daw xaw ma lu xew xaw ma sooke daanu wala waaye sapeur baa ngay daw gars yaa ngay wiiri. sooke moo daanu. waaye fas yaa ngi jàpp. fas yaa ngi jàpp. Aliya Aïssa ba léegi moo nekk ci kanam waaye Zarak moo nekk en deuxième position. dawal lii lan la. waaye dawal nañu Khatim. Khatim génn na. dawal nañu Khatim. dawal nañu Khatim. dawal bu rafet. dawal nañu Khatim. Khatim ñëw na kanam. dawal nañu Linguère Maguette ak ndigal. dawal nañu Linguère Maguette ak ndigal waaye Laurado ñëw na. leader ñëw na. Khatim génn. waaye nag door nañ Linguère Maguette picc bu raw gaynde ko war Fallou Diop ma nga nele topp na ko Fallou Diop door na Linguère Maguette mi ngi fekk Khatim. dawal nañu Linguère Maguette. waaye Khatim bañ na ba léegi. Bébé Aïssa. dawal nañu El Capo. Khatim bañ na. dawal nañu El Capo. Khatim a ngi ci kanam. dawal nañu Khatim. dawal nañu El Capo. El Capo dal nañu kaw Khatim. El Capo. El Capo waaye nag ba léegi Khatim mi ngi bañ. Khatim bañ na. attention 200 mètres. Khatim bañ na. ñu ngi tourné ci deuxième mètre bi. Khatim El Capo. El Capo. lu xew. El Capo. troisième Linguère Maguette. fas yi nga waroon muy leader li nga gis ndogal dal ko tey nga ñëw war Khatim Momar Dieng nan nga rawantee tey moom. di sant sama ñaari waajur di sant waa Saloum
di sant sama patron maa ngi koy sant. génn na ci suuf bu génnee rek bu jeexalee rek ñu ubbi nañu. gars yi jóg nañu. gars yi jóg nañu. door nañu expert comptable mu génn. door nañu expert mu génn. ànd naag Dieyna bu Sidi Ndaw. expert ànd naag Dieyna ñu nga fay dernier. o ko sëñ ci aras bi wane expert dafa daw génn ànd ak Dieyna ànd ak Ndiouga Fall loolu moo amagum ñu ngi ca wiraasu saxar jaam bi. fas yu génn yaakaar fas yu génn Taïf moo génn waaye Dieyna ñëw na en deuxième position téye nañu expert en troisième position Taïf génn na Dieyna ñëw na sekkatal na ko waaye gis naa façon nga xam si moo di. dawal nañu Taïf fas yi ñu ngi jàpp. gars yi dawalagul dañuy rambal soo déggee rambal lii fas yi def mooy rambal ndax fas yi bu ñu ñëwee dañuy dellu kenn ku ne li nga am doo ko joxe da nga koy téye kenn ku ne yaa ngi toog say biir doom fas yaa ngi jàpp fas yaa ngi jàpp fas yaa ngi jàpp fas yaa ngi jàpp. dawal nañu Dieyna mu daw fekk Taïf dawal nañu Dieyna papa ñu ngi soog bu mag bi soog solidaire bi doomu Jolof bi dawal na Dieyna. dawal nañu Dieyna bu Sidi Ndaw transfert bu mag bi ci port dawal nañu Dieyna waaye gars yi langaat nañu oh maa ngi seen Daaru Xudoos ñëw na kanam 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 lu xew Auguste Daaru Xudoos Aminou Ouma Ngone Latir Taïf Daaru Xudoos génn na Daaru Xudoos génn na dawal nañu Aminou Ouma mu jaar ci aras bi dawal nañu Aminou Ouma mu jaar ci aras bi lu waral lële dawal bi ñaaw na waane Baye Sall ña ngi ca virage saxir caam wa ña ngi ca virage saxir caam wa waaw Daaru Xudoos génn na yokku nañu distance bi expert comptable ñëw na kanam expert ñëw na kanam dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Dieyna dawal nañu Dieyna dawal nañu Auguste oh waa kër Omar Bawo génn nañu expert dawal nañu Auguste dawal nañu Aminou Ouma dawal nañu Auguste dawal nañu Dieyna expert moo ne ci kanam ba léegi attention Daaru Xudoos Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste mais kii lu muy def nii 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 kii lan lay def nii kii lan lay def nii expert kii lan lay def nii expert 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 Daaru Xudoos expert expert Daaru Xudoos expert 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 expert